yenn yàlla neexal sunu réew, jàmmal ko, barkeel ko. Ku falu palam bu mu mën a doon ci xeetu pal yi yaluñ ci yàlla jëriñ ñun xeexu biir réew ak bitim réew, doole ju mu mën a doon di jot di note yàlla ñu yàlla mu musal ci yooye xeeti doole, sutura ak teranga bu dul dagg yàlla ko jox réew mu ñu wax ne am na ko, la ci gën a rëy yàlla ñu ko yàlla jox, te bu mu dagg mukk di ñu nekkal nekkal sunu sëtaat ila yowmil qiyama. Sénégal di réewum jàmm, réewum naataange. Yeneen yàlla may loolu. Ma di leen fàttali jamono bu nekk ne bu amee kenn kuy def benn campagne ngir ñu fal ko moo yey, waaye yéen pexe leen falu ci nguur gi nga xam ne ku ci falu dootoo xolleeku mukk. Ndax ñaari gouvernement moo am, gouvernement bi yore atey biti ak gouvernement bi yore atey biir. Atey biti ay réew ko séddoo réew mu nekk ak lam ca yor, atey biir nag mooy atte ci mbooleem goxe àddina bi, ci mbooleem jamono. Gouvernement bii di gouvernement biti mané ñi ko séddoo ay président yu bari lañu ci gox yu bari yu wutee lool, ñoom ñi leen di jàppale. Waaye gouvernement wu biir bi benn gouvernement la, muy gouvernement wu yonente yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. Jamono bu nekkit nag am na ku cay fallu koo xam ne du kenn ku dul moom la rek ci feeñuwaaye bi bari wute yi, loolu la ñuy wax xulafaau mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñoom la ñuy waxee alwarisuna almohammadiyuna, moom rek la sallallahu alayhi wa sallam. Ci feeñuwaay yu bari yi wute yi nguur googu nag ma ne bu amee kuy sonn ngir fallu ci nguur yii, yow sonnal lu ko raw ngir fallu ci nguur googu nga xam ne ku ci fallu doo folleeku mukk. Te it boo ca faloo rek koo jobootee ku la jobootee faluwale na ci. Goog nguur moo jar a sonnal di def campagne, fexe leen falu ci. Te ku ca campagne rek waxuma da ngay fale, waaye yaay falu. Yeneen yii moom ñuy falu ñu néew lañu, ña leen di fal ñu gën a sonnati sax. Ku ngeen gis nag mu am lum gëm, ut mbooloo moom ci àndal rek bëgg na koo gëm loolu la, waaye duul ngeen teral leen de, teg leen ay tànk ba mën a yéegee ca ñoom kowe ba max leen ñu daanu rek nag la ci yutu. Ab parti la lépp lu mën a doon, ma ne yu nu mel yéen dégg leen. Bala ngeen di àndoog ña koy woote, xam leen lu ca war a doon seen njëriñ. Dañ leen bëgg a jëriñoo wala dañ leen bëgg a jëriñ? Ayewuma kenn mu def politique de, ndax politique moo yore adina bi. Waaye nag xam leen lu ngeen di dugg bala ngeen ciy dugg. Gouvernement bii di gouvernement yonente bi salaalahu alayhi wa sallam, alhamdulilah bi nga xamee ne sama tijaan rek ko yore ci tàlleekug wilaaya. Ci tàlleekug wilaaya nag fu ñu waxatee kan la rek cheikh rek lay mën a doon, mënatul doon ku dul moom. Lii la leen bàyyi ñes di firil ne leen suma biir mbub mi kenn feesul ci biiram lu dul Cheikh Ahmed Tidiane. Sama loxo ngi ko ca teg loxoom ci loxo Cheikh Ahmed Tidiane la ko teg. Loola lam leen di bëgg a wax rek mooy moom la ci tey nag. Kon faru leen ci yoon wi, dama leen ciy ndokkeel ndax àndoo googu ngeen àndoog moom.